MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. Ah bien sûr, ñun chaque guddi aljuma dañ daan def guddi aljuma maak ñaa ci biir suñu biir chambre. Jeudi bu jot dañuy def guddi aljuma maak moom. Xadaratul juma am na fa yeneen ñi nga xam ne yeneen tarixa yi la ne aussi dañuy def seeni kuréel yooyu yëpp daf fay am. yëpp daf fay am kaso moom bon mën na ni àdduna la waaw nationalité bu ne di nga ko fa gis xeetu nit bu ne di nga ko fa gis waaw moo tax parfois bon da ngay xam ni rek moom jàng la waaw boo fa demee di nga xam lu bari mais ñun daal wax dëgg yàlla soutien yin amoon ak sunu kilifa nga xam ni bàyyiwuñu benn yoon di yónnee di ñu yónnee lu ne ca kaso ba moo tax ñun mësul metti waaw bu du woon loolu sax du metti masaak nag bi nga xamee ni ay njabootam ak ñëpp ñëw nañ seet suñu prison vraiment di ñu nemmeeku si chaque visite bu jotee daanaka ñun ñoo fay ëpp ay kii ñoo fay ëpp ay visite waaw loolu moo tax du metti beneen bi ci des suñu famille ah ni mu waroon a doxee ñoom ñëpp àndoon nañu ak sérénité vraiment nekk li ñu war a nekk daal gëm ni ndogal moom ndogal la te lu war a am day am waaw te ñun fan demoon di ragaluñ fa. am na loo gënoon a namm. gannaaw ba nga nekk ci prison loo xam ne daa nga ko def ni sa activité ci biti. te xëy na peut-être mënu ko woon am ci biir lan la bu fekkee daal. waaw xam nga prison tey jii bu yàlla defee nga dem prison faaw dina am lu la manqué li ma gën a manqué ba njëkk maa manqué mooy sama doom yi. waaw ñoom manqué woon nan ma lool sax. sama yaay samay soxna ak tamit vraiment li nga miinoon di ko dund yaag say xarit yaag sa parti yooyu yëpp mais ñoom dañu daan fekk ci biir kaso ba dañu daan ñëw di ñu visiter si yooyu suñ ñëwee ba dem pratiquement dañuy defar ci yow charge boo xam ne di nga mën a demaat ak moom ba ca kanam mais prison moom wax dëgg yàlla ku ne xam na ni boo fa duggee kun privé de liberté am na loo xam ni mënatoo koo waaw mënatoo ko faa am waaw mais da ngay gérer état d'esprit moo koy dund bu ko defee da ngay toog tranquillement am na nag ñu fay nekk di jooy ñii di saalit ñii di kii mais ñun moom wax dëgg yàlla ñun ñoo ëpp loolu ñoo mag loolu it waaw tëdd nañ ko ni ñu ko war a tëddee gérer ko ni ñu ko war a gérer lépp luñ fa war a def ci loo xam ni lu baax la def nañ ko fa di jàppale nit ñi saa su nekk ba tey ji yàlla def ñu génn kon sant yàlla rek la ñuy def. amul loo fa bàyyi loo xam ne dëgg yàlla mu ngi des sa bopp loo fa bàyyi situation wala koo xam ne gis nga ko fa. bari na parce que foofu boo xoolee bari na fa ay nit ñoo xam ni tey jii maanaam ni leen di conditions yi nekk ci biir prison bi metti na benn chambre ñu jël plus de 200 personnes dugal leen fa foo xam ni daanaka nii lay toll comme salle bi xam nga loolu boo lekk am na ñoo xam ni amuñu lekk amul lenn lu leen indil ci ñoom pour lekk. waaw lekku kaso bi ñuy togg foofu moom lañ leen di jox ñu koy dundee waaw mu nekk lu doy waar nag waaw am na ñoo xam ni moom vraiment souffrance bu metti lañ fay def waaw ba tax na ñun loolu suñu liggéey la tey jii ñun suñu séjour ban fa def nañ ko fa mais en tant que parlementaire aussi am na ay jafe-jafe yoo xam ne gis nañ ko fa te ci kàttanu yàlla dinañ ko saafara buñ delluwaatee assemblée nationale. wala fépp fu mën a toog it dinañ dénoncer ban xam ni assemblée fële du moins prison ba nam war a melu ko waaw loolu aussi moom def ay mais soo fa demul doo ko xam parce que prison kenn du la bàyyi am maanaam ku dul détenu doo fa dugg ku dul détenu même droit de l'homme yi bu ñëwee dafa am fu ñuy yem waaw ki fa dugg rek moo la man ni la prison bi lii moo fa am mais ku fa jaarul mënoo koo xam parce que doo fa am accès. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.